moo war doom bi digganteem ak waajuram ba ci njëkk mooy al ihsaan mooy rafetal waaw sa digganteeg say ñaari waajur ba ci njëkk mooy ak di njëkk sa digganteeg sa ñaari waajur mooy ngay fexe di rafetal sa diggante ak ñoom comme ni nga xam ne yeneen bi alayhi salaam waxoon suñu borom waxee woon na ko ci alquran suñu borom dafa waxoon ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan immaa yablughanna indaka al-kibar ahaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin wa laa tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariiman daan ne waxfid lahumaa janaaha zulli min rahmatin wa qul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaani saxiir kon Yonent bi alayhi salaam suñu borom bi mu waxee ne digal naa leen ngeen jaamu ma bi mu waxee digal naa leen ngeen jaamu li mu si njëkk a tegaat mooy na ngeen di rafetal seen diggante ak seen i ñaari waajur na ngeen di rafetal seen diggante ak seen i ñaari waajur wa bil waalidayni ihsaanan nee na say waajur même sax maanaam yar nañ la ba nga màgg comme ni ko tubaab yi defee nga xam ne tubaab yi moom suñ la yoree ba nga am 18 ans dañ lay libéré nga dem nekk sa yëf yi bopp waaye ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ dañuy nekk ak suñuy waajur ba sax ñoom nekk màgget ñuy continuer di nekk ak ñoom Yonent bi alayhi salaam nee na suñu borom nee na maanaam donte yar nañ la sax ba nga màgg saa su ne yow da ngay fexe maanaam di rafetal ak seen diggante seen ñoom di leen wax kàddu yoo xam ne maanaam da leen di bëggal wala ngeen di wax kàddu yoo xam ne maanaam dañ day dundal seen xol suñu borom waxaat ne say ñaari waajur bu ñu wax mukk ba nga ne leen uf maanaam wala nga ne leen wala nga ne leen noppi wala ye xeetu baat yooyu nga xam ne am na ñoo xam ne seen waajur buy wax laata ñuy yeggal sax ñu ne ko waaye noppi wala seen waajur sax saa bu leen wax ñu koy jiipatu wala seen waajur buy wax duñ ko déglu wala ñu koy wax sax xeetu baat yoo xam ne maanaam xeetu ñàkk teggin la kon loolu ab jullit maanaam war ngaa mën a sàmm teg sa diggante say ñaari waajur ba lépp luñ la mën a wax maanaam doo leen wax baat boo xam ne da leen di naqari kon am jullit bi ci njëkk mooy day fexe maanaam sàmmanteeg maanaam teggin ak worma ak rafetal diggante ak ñaari waajuram yéen suñu borom nee na nga rafetal seen diggante seen ñoom ñaar ba lépp loo xam ne gis nga ne lii su ma leen ko waxee mu naqari leen nee na bu leen ko wax waaye lépp loo xam ne gis nga ne maanaam su ma leen ko waxee mu neex leen nee na nan leen ko wax ci loo xam ne neex na suñu borom kon loolu mooy àq bi nga xam ne moo njëkk ci nit ki nga xam ne moom la war a doxal diggante ak waajuram mooy saa su ne say waajur nga leen di wax kàddu boo xam ne da leen di jëriñ kàddu boo xam ne da leen di dégloo waaye bu ñu wax nga ne leen noppi wala nga leen di wax yenn kàddu yoo xam ne da leen di maanaam da leen di yóbbu ci yeneen i dimension loolu nag bu ñëwee ci Sénégal wala bu ñëwee ci jamono ji yegg nañ ci ñoo gis ne ñoo xam ne dañuy saaga sax seen i ñaari waajur ñu lu ko def Yonent bi dafa waxoon ne daa am koo xam ne daa mosoon ñëw ci moom bi mu ñëwee ne damay jébbalu si comme nu ko gars yi doon defee rek mooy jébbalu si damay jaayante si bi mu ñëwee wax ko Yonent bi daal ne Yonent bi man kat damaa ñëw ngir jaayante si waaye bi may jógee suñu kër kat samay ñaari waajur dama leen bàyyi ñuy jooy ba yëqat Yonent bi ne ko acco ta nga dellu daal ne ni nga fexee maam ni nga def ba ñoom ñaar ñooñu ñuy jooy ba yëqat na nga fexe boo yeggee na nga fexe ba ñoom ñaar ñooñu noonu nga leen yëqati loolu na nga fexe def ba ñu reetaan kon nga gis ne baraana jamono ji ñoo xam ne ñu ngi topp ci ay sëriñ te amuñu si ngërëm seen waajur amuñu si ndigal seen waajur nga xam ne sax loolu sëñ Tuubaa yaa gën a kaa def nit naa gën naa ñëw ci moom di ko jébbalu ci moom mënu ko ndax am nga cee ngërëm say ñaari waajur am na benn bis am mag moo xam ne daa ñëw maanaam jébbalu si sëriñ bi maanaam daa ñëw sax jébbalu moom daa ñëw nekk ci kër sëriñ bi di liggéey maanaam as diir maanaam mu mel ne am na fa ay fan yu bëri bis maanaam papaam ñëw ba ne man daa am sama doom bu may seet kooku maanaam moo ko sëñ bi ne
nu mu tudd ñu wax ko tur bi sëñ bi ne daal di woolu mag ñi ne leen kooku wóoral leen ma kooku ci kër gi biñ ko wooyee ba mu ñëw mu ne ko ndax yow kii sa baay la mu ne ko waaw mu ne ko fexeel nga ànd ak moom ba am ngërëmu ba am ndigalam doo ko ñëw ci man daal di wax mag ñi ne leen da ngeen wattandiku lii muy am sama kër nit di ñëw fii maa di fi jëf te amu ci ndigal bu waajuram kon nga xam ne kon gis nañ ne yeneen bi ba sëñ Touba maanaam ñu fonkoon ay waajur lañ sëñ Touba gis nga bi sëñ Mamadou Anta Sali nekkee woote wu dara ba ci yoonu murit bi ginnaaw Mamadou Anta Sali la ko woote ndax lan ngir maanaam teggin ak nangoo kilifa kon loolu dañ ciy bokk dañ ciy déggee ne nit ki da ngaa war a sàmmante sa diggante seen ñaari waajur di rafetal seen diggante ak ñoom di leen toppatoo di leen yërëm di leen yiir maanaam bañ a wax benn maanaam baat boo xam ne da leen naqari kon loolu mooy ponk bi nga xam ne àq bi njëkk ci maanaam ci si diggante nit ki mooy mu sàmmante fexe rafetal diggante ay ñaari waajur loolu kon ñu ngi ciy soññee bokk taal lépp kenn ku nekk si ñun boo delloo sa biir kër na nga jàppee woon say waajur na nga ko dolli fexe maanaam saa su ne ngay fexe di rafetal seen diggante ak seen ñoom maanaam bu ñu wax dara ba nga leen di ciibatu wala nga leen di ñàkkal kersa wala sax ñuy wax sax ngay ñàkk di jëfe seen i ndigal loolu moom bu ko kenn def kenn ku nekk si ñun boo delloo da nga jàpp ne sa ñaari waajur yii si nga mën a amee àjjana bu wér boo xam ne amul sikk sàkka ndax yéen ci alayhi salaam daa waxoon ne barra ummuka wa abaaka wa uxtuka wa ahaka summa adnaaka fa adnaaka yéen ci alayhi salaam daa waxoon ne na ngeen jox njëkk seen i diggante ak seen i waajur bu góor ak seen i waajur bu jigéen daañu ne sax na ngeen di jox njëkk tamit maanaam na ngeen rafetal seen diggante seen i mag yu góor ak seen i mag yu jigéen daañu ne tamit bu loolu wéyee ñi nga xam ne moom seen i jege ñaale ñu da ngeen di fexe di rafetal seen i diggante kon nit ki daa war a fexe ba waxuma la sax ay waajur waaye ñi mu dëkkal sax daa war a di rafetal seen diggante ak ñoom ba ñëpp sax xam ne kii moom maanaam ku sàmmanteeg ak ay maanaam àq dëkkandoo la ndax àq dëkkandoo xam naa loolu rek dem la ndax yeneen bi saa sam jàngale ñu si lu bëree bëri kon kenn ku nekk ñun boo delloo da nga fexe fonk say ñaari waajur xam ne kat bëri na ñoo xam ne tardé nañ si àdduna ñàkk fonk seen i waajur moo waral ñu tardé lu ñu sàkk mu dëgër dund yi ñu dem mu tëj waaw loolu yëpp lu koy waral mooy ñàkk a maanaam sàmmantey say àq waajur kon loolu mooy àq bi ñu jëkk mooy fexe di rafetal sa diggante say ñaari waajur àq ñaareel bi mooy ginnaaw bi di la say ñaari waajur yaree ba ñoom ñu jëm mag moo xam ñu di jaaw wala ñu dem ba maanaam tële yeneen ci bari saa nee na maanaam say waajur bu ñu demee ba jëm mag ba jëm ba tële nee na ñoom dañuy am na ñoo xam ne si ñoom dañuy dem ba commencé di naax buñ demee ba naax amaana seen i kàddu dootul neex ñoom waajur yi mun nañ lay wax kàddu yoo xam ne maanaam day diis loolu waaye yeneen bi saa nee na àq boobu mooy àq bi gën a maanaam dina àq cosaan maanaam rafetal sa diggante seen ñoom neen àq boobu mooy ñaareelu àq bi da ngay fexe sa ñaari waajur yooyee bépp kàddu boo xam ne wax nañ la ko mooy lu naqari mooy lu la naqari nangoo dégg bañ maanaam di leen tànqal bu fexe maanaam tamit jamono jooju muy étape bu métti si ñoom mooy dinañ maanaam ñu seen mbir day bëri nga xam ne dañuy dem ba dañuy lot yeneen bi saa sam nee na saa su ne jamono joojee na ngay fexe maanaam di sàmmante seen i wér-gu-yaram maanaam di leen yóbbu hôpital maanaam di saytu seen i dundi ndax bëraane kër yoo xam ne da ngay dem fekk fa màgget boo xam ne kenn du ko toppatoo da ngay am mag ñoo xam ne sax dañ leen yërëm ndax dañuy nekk ci kër gi maanaam kenn du leen toppatoo kenn du leen solal yëre yu baax kenn du leen jox lekk yu baax kenn du leen toppatoo dañuy mel ne maanaam ay bàyyi ma ci kër gi te loolu képp koo xam ne yaa ngi koy def say waajur nekk di dund maanaam di dund maanaam nga leen di sàggale noonu da la lekk bis dina ñëw noonu nga leen def yow tamit dina la ko def ndax yenn bi saa daa am koo xam ne daa yenu doomam daa yenu waajuram benn saxaaba la woon daa yenu waajuram di ko wërale kaaba bi am waajur ko gis na ko yow de waajur moom xam ne na kii mooy waajuram mu ne ko yow de xanaa ak waajur teggeeku na si yow waajur na ko waajur yenu woon
waajuram ko loolu de xalaatuma ko sax ndax nii may def de baa bi yenn bi ngay wax ne moo tax sama àq wàcc na mu ne ko waaw mu ne ko déedéet mu ne ko da nga jàpp ne yenn bii ma yenn samay waajur man si sama bopp maa ngi xalaat naa lii kañ lay tàgg lii kañ lay dañ ndax parfois di nga gis man moo xam ne benn waajur moo xam ne kii dafa yor waajur day jox waajur muy lekk muy naan waaye saa su ne mi ngi yàqal sax waajur noppal ba mu mun a doxee activité ndax boo waxee mun a kii mag la wàllu mbéy la waaye dem na bay xalaat waaj naan man kii bi yenn bii may yenn samay waajur xama kan lay dañ waaye ne ko man jamono bi nga xam ne sama yàq waajur maanaam ëmb nañ ma wala ñi ngi may nampal jamono yooyu saa su ne ñoom mosu ñoo xalaat ne man lii kenn lañ may wàcc te man maa ngi nii di ko xalaat kon mënu maa nii may def nii mënu tax ma tëj samay àq ñaari waajur kon nit ki li ci njëkk mooy mu xam ne ay waajuram bu ñu demee ba jëm mag taxawaay bi nga xam ne moom la am ci ñoom daa war a gën a yokk waaw daa war a gën a mën a yokk waaye kenn ku nekk si ñun sa waajur bu demee ba nekk mag dangaa war a fexe taxaw seen wér-gu-yaram taxaw seen santé maanaam seen dund seen nekkin beneen bi mooy ñetteelu àq bi Yonent bi saa sam nee na bokk na ci ñetteelu àq diggante sa ñaari waajur mooy bi fi jugee nee na la nga war a njëkk a sàmmante mooy maam ñamu xarate loolu nga fexe dox mbokk googee maam boo am na ñoo xam ne maanaam say waajur ay xarit lañ woon diggante ak ñoom Yonent bi saa sam nee na ñoom buñ fi jugee da nga fexe maanaam sa waajur yooyee nga fexe di sàmmante maanaam di dox jéem ak di jéem a dox àq yooyu mu amoon diggante ay xaritam di leen seeti di leen nemmeeku waaw li nga daan defal say waajur boo koy defal say xaritu waajur yooyee kon loolu mooy ñetteelu àq bi nga xam ne moo dox diggante maanaam doom bi ak waajuram Yonent bi saa tamit nee na bokk na ci maanaam ñeenteelu àq bi mooy ngay fexe di jëfe seen i ndigal maanaam ngay fexe di jëfe seen i ndigal maanaam di jëfe seen i ndigal mooy say waajur bu la digalee da nga fexe maanaam dañ la digal bu koy def ndax balaa na ñoo xam ne ñun suñu waajur dañuy digal duñu def duñu teree duñu bàyyi kon loolu kenn ku nekk si ñun war nga xaa sàmmanteel say waajur liñ lay digal nga xam ne jàpp ne lu mu naqari da ngaa war a jëfe ko lu mu neex maanaam te ñu tere la ko da ngaa war a bàyyi kon am murit rawatina jullit noonu la war a doxee waaw. Yonent bi saa nee na juróomi àq bi mooy saa booy waxanteeg say waajur maanaam na ngay am maanaam da nga leen di màggal maanaam da ngay am worma seen diggante ak ñoom maanaam booy wax say waajur nee na waroo sax mel na kuy wax sa morom waroo sax maanaam booy taxaw war ngaa mën a sëb wax ak ñoom waaye bu wax ak ñoom mel na kuy wax ak say morom Yonent bi saa nee na loolu ab jullit du ko def kon jullit saa booy wax say waajur da ngaa war a wàccee sa bopp boo doon waxaanteeg mu soobee ci yenn degré kàddu yi booy wax say waajur da ngaa war a wàññi say kàddu ba mu suufee ba mu gën a sa kàddu waajur gën a kawe maanaam sa kàddu loolu bokk na ci li nga xam ne ab jullit maanaam war na ngaa sàmmante Yonent bi saa tamit nee na boo toogee di waxtaan ak ñoom mooy juróom benn àq bi boo toogee di waxtaan ak say ñaari waajur nee na na nga leen di déglu attentivement maanaam boo leen di teewul maanaam boo nekkee seen diggante ñoom ñaar di déglu seen i waxtaan wala ñuy waxtaan ak yow saa su ne da ngay maanaam bàyyi xel li ñu lay wax maanaam di ko sàmmanteel bañ a mel ne ku nekk ci biiru say morom bañ a mel ne ku nekk say biiru say morom loolu maanaam kenn ku nekk si ñun maanaam xam naa waxtu moo ñu tënk comme ndax Adama Ndiaye mi ma siy soññ waaye kenn ku nekk si maanaam nga xam ne liñ bëgg a wax mooy boo nekkee say waajur sooy déggante ak ñoom booy nekkee si ñoom di waxtaan seen biir waroo jàpp ne yaa ngaa mel ne ku nekkal bu soobee waaw da ngaa war a wàccee say kàddu suufee say kàddu fexe di leen teewlu juróom-ñaareel bi mooy lu am solo mooy bokk na ci àq yi ba tey maanaam say ñaari waajur buñ fi jugee nga leen di ñaanal ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa waxoon ne dene na ngeen di ñaanal seen ñaari waajur daan ne képp koo xam ne doo ñaanal say ñaari waajur dañuy dox say wërsëg maanaam képp koo xam ne doo ñaanal say ñaari waajur
da nga jàpp ne yow say wërsëg moom dañ koy dog waaye du yokk kon ñu nga waxee woon ne isa taraka al abdu du'aahu li walidayhi fa innahu yanqati'u anhu rizquhu nee na képp koo xam ne da ngaa arrêté di ñaanal say ñaari waajur bu fi jógee ak sax moo xam ne sax bu fi nekkee na nga jàpp ne say wërsëg moom dañ koy dog kon képp koo xam ne da ngaa bëgg am xéewal bëgg am say xéewal di yokk saa boo xëyee day ñaanal say ñaari waajur imaam ñoom ñu ngi dund wala sax ñu faatu soo leen xëyee da nga leen di ñaanal kon loolu bokk na ci maanaam ak yi nga xam ne doom bi amee na ko waajur mooy saa bu xëyee mu leen di ñaanal waaw ñaan gi nag comme ni ko yéen saa sax waxee woon na ngay ñaanal say waajur rabbi saxiran kama waaw comme ni nga koy waxee woon ci alquran daal ne rabbi saxiraani waaw comme ni nga koy wax rabbi saxiraani bayna awlaadikum fil iidayni maanaam na ngay yërëm samay ñaari waajur comme maam ni ñu ma yëre woon jamono bi ma nekkee ndaw kon loolu saa su ne booy ñaanal say waajur da nga leen di ñaanal suñu borom di leen yërëm comme ñoom bi nga nekkee ndaw yërmaande gi nga xam ne moom lañ amoon sa diggante ak sa yow kon loolu bokk na ci li nga xam ne kenn ku nekk si ñun war na kaa mën a sàmmante diggante ak say ñaari waajur yéen saa sam nee na bu say ñaari waajur jugee fii bu faatoo tamit na ngay dem seen i barab di leen ñaanal di leen ziyaare di leen ñaanal di leen fàttali nee na loolu bokk na ci àq yi nga xam ne tamit nit ki war na koo sàmmante ndax loolu bokk na ci li nga xam ne day tax nit ki àqam bi sàmm bi war a sàmmante diggante ak waajur mu matal ko kon yooyu yëpp maanaam nit ki war na koo mën a bàyyi xel di ko sàmmante donte sax lu metti la waaye kenn ku nekk si ñun lu mu metti metti na nga jàpp ne say waajur dañ nañ lu gën a metti maanaam si yow par rapport ak yow li nga war a def ci ñoom kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne maanaam àq yi nga xam ne war nit ki war na ko mën a sàmmante diggante ak ay waajur kon bu ko defee kenn ku nekk si ñun boo delloo nga gën a sàmmante àq yi nga amal diggante sa waajur xam naa daara yi di ñëw dinañ gën a leeral maanaam àq yi nga xam ne waajur yi tamit am na ko si diggante ak doomam waaye ñun ñi nga xam ne moom moo ñu war suñuy diggante suñuy waajur mooy nañu rafetal suñuy diggante suñuy waajur di leen wax ñu neex te bañ leen di wax di leen gëdd wala ñu leen di wax maanaam yow mère da ngaa bëri wax wala yow paa da ngaa bëri wax wala ñu leen wax kàddu yoo xam ne sax maanaam da leen di naqari loolu nañ koy wattandiku beneen àq bi mooy maanaam buñu demee ba nekk mag da leen taxaw moo xam seen wàllu wér-gu-yaram la wala seen wàllu dund wala seen wàllu nekkin ñetteel bi mooy nañuy fexe tamit maanaam bu ñuy wax ak ñoom ñu warmaal leen maanaam bañ a mel ne kuy wax ak benn musóobe wala beneen mel ne kuy wax ak benn aadama booy wax ak ñoom dañ leen jox worma koo xam ne kàddu gi day ànd ak teggi maanaam ba ñoom ba ñoom sax ñu yëg ne yow mii dañ leen jox maanaam orma kon loolu ñu ngi ci soññee mu ñeenteel bi tamit mooy ngay fexe di jëfe seen digal sa waajur wu góor maanaam wala sa waajur wu jigéen balaa ngaa dem fenn war nga leen tàggu waaw war nga leen tàggu amaana am na ñoo xam ne dañuy yëgal seen i waajur xam nga tàggu ak yëgal bokkul koo xam ne day dem ba njëkk daal na sama maanaam daal di wax waajur maa ngi dem fenn wala nangam loolu ab jullit du ko doxee jullit da ngaa war di tàggoo maanaam balaa ngaa dem fenn yàlla na yow balaa ngaa dem fenn nga ne ah sama waajur maa ngi dem fii wala bëgg naa dem fii ba mu bàyyi la ba mu am ci ndigal mu doog a dem waaye koo xam ne day xëy rek di def comme ni ko yenn soxla yi defee maanaam wala yenn góor yàlla yi di defee xëy rek maanaam jël sa tànk bi fu la neex nga dugg loolu amoo ci benn ndigal say waajur loolu ku koy def na ko bàyyi juróomeel bi mooy ngay sàmmonteeg maanaam di leen màggal waaw di leen màggal di leen wormaal juróom-benneel bi mooy ngay fexe maanaam booy waxtaan ak ñoom maanaam waxtaan bi maanaam ngay ànd ak teggin ci seen diggante waaw loolu juróom-ñaareel bi mooy fexe say waajur nga leen di ñaanal saa su ne moo boo xëyee boo yeewoo balaa ngaa def dara nga leen di ñaanal kon loolu juróom-ñetteel bi mooy ngay fexe tamit maanaam buñ fi bàyyeekoo maanaam sillatu rufaqahum maanaam ngay fexe di maanaam di dox maanaam njëkk wala ngay dox mbokk diggante maanaam ay àndandoo yi nga xam ne ñoom la doon àndal ay xaritam loolu mooy juróom-ñetteel ak yi kon kenn ku nekk si war nga cee mën a dox jéem cee am ritallaahi ndax képp koo xam ne bëgg nga ritallaahi wax nañ ne
boo amee say nit ngërëmu waajur di nga am di nga am ngërëmu suñu borom kon képp koo xam ne bëgg nga am ngërëmu suñu borom na nga fexe am ngërëmu say ñaari waajur kon wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh